رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب فيك الحب زاد عم العباد يا خير زاد رمضان يا شهر القرآن فيك أذوق حلاوة الإيمان لا تنقضي أنت أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم إخوة الإيمان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki jullit yi ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam yal na ko yàlla dolli xéewal te musal ko doomu ndeyi mbokk yi noo ngi ak sunu dars ana wa ramadan man ak weeru koor tey ñuy jël beneen tomb mooy fadlu sadaqa fi ramadan ngëneelu saraxe ci weeru koor mbokk jullit yi yëngeen ne yatadaaf ajru bazli sadaqat fi sahri ramadan sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu dafay dubleel borom sarax yi ñi génne seen alal ci weeru koor di ko saraxe sunu borom subhaanahu wa taala dafay double seen tiyaaba bu nu waroon am fukk yàlla tabaraka wa taala daf koy double benn bu nekk yàlla double ko subhaanahu wa taala mu ne fa huwa mawsimul xayri saison la boo xam ne saison yiw la wal baraka ak barke looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaana ajwadu nnaas ataan bil xayri sunu yonent alayhi salaatu wasalaam su weeru koor ñëwoon moom mooy gën a tabe nit ñépp ci yiw lépp lu yiw yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ci raw jaam ñi moo ci raw nit ñi wa kaana aksaru juudihi fi ramadan ku tabe la woon waaye bu weeru koor ñëwee day tabe ba rew ngelaw li sunu yonent alayhi salaatu wasalaam nee na li ñu namm ci hadis biñ ne wa kaana ajwadu ma yakunu fi ramadan hina yalqaahu jibril wa kaana jibril alayhi salaatu wasalaam yalqaahu kullu layla fi ramadan sunu yonent alayhi salaatu wasalaam borom xam-xam yi nee nañ yonent bi nee na moom yonent bi moo daan gën a tabe sax ngelaw xam ngeen ne jaamu yàlla bu tabe la ndax ngelaw ñépp koy noyyi ku baax dana noyyi ku bon dana noyyi ku mag ku ndaw ku am doole ku néew doole góor ak jigéen rab yi sax dañuy noyyi njanaaw yi dañuy noyyi léppay noyyi ndax ngelaw ni mu tabe ngelaw faalewul kenn moom jaam la boo xam ne bi ko yàlla ne tasaarool ñu jëriñoo la rek jeex na tàkk garab yi sax dañuy noyyi léppay noyyi waaye gis ngeen noonu ngelaw tabee boroom xam-xam yi nee nañ yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo gënoon tabe ngelaw su weeru koor ñëwee day joxe ba yenn saa yi sax kër ga dara du fa nekk xam ngeen ne yonent bi daana toog weer cin du tàkk këram sallallahu alayhi wa sallam mooy gën gi mbindeef bu ko neexoon mu ne yàlla lekk laa bëgg biir aljanna wala mu ne yàlla na ma jibril indaale lekk kaw asamaan waaye sallallahu alayhi wa sallam ca modeste ga ca suufe gilo moom moo dem ba kaw asamaan ànd ak alburaax dem ba ca yàlla yéeg ba ca kaw asamaan ñëwaat di war mbaam sallallahu alayhi wa sallam ni mu kawee ak ni ko yàlla yëkkatee terewul mu wàcc ci suuf wàcc boppam sallallahu alayhi wa sallam
moom yonent bi daana toog weer cin du tàkk këram, daana toog weer ñaar yu ñuul yi lay lekk, ndox ak seel wala ndox ak tàndarma sallallahu alayhi wa sallam. da daan joxe léeg-léeg mu xëy sax suba daan ne yaay Aysa, waaw kër gi lu fi nekk, ndax am na loo denc? mu ne ko denc ma dara. mu nekkoon xaaral ma woor tey. noonu la daan def ndeysaan bu dul weeru koor bu xëyee suba te naan waa kër gi Aysa lu fi nekk? Aysa ne ko dara fanaanu fi de. mu ne kon nañu woor. mu daal di woor ndeysaan. mbokk yi, ay sopp nañ istihbaabu sadaqa fi ramadan wa samaratiha. bëgg gi ñu bëgg ak sopp gi ñu sopp nit di saraxe ci weeru koor ak meññeef yi ci am. ba ca jiitu mooy ay mbir a ngi nii yoo xamante ne bëgg nañ ko, ndax soo saraxee ci weeru koor yi dinga ko am. ba ca jiitu mooy sabab min asbaabi tardi wa saawisi seytaan. ba ca jiitu mooy yow mi saraxe ci weeru koor jël sa alal di joxe, yàlla dina la dindil jax-jaxi saytaane. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maa yaxruju rajulun shay'an min as-sadaqa xataa yafukku anha laxyay sabiina shaytaan. yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na doomu aadama day du génne dara ci sarax loo xamante ne dana ci fippuloo boppam ba mu toroxal ci juróom-ñaar fukki seytaane. kon booy saraxe fa sadaqatu tadullu ala sidqi niya. sarax bi fexeel mu ànd ak yéene gu dëggu ne yow mi ab jullit nga, da ngay saraxe, da ngay dimbali waate ngir yàlla tabaraka wa taala. alquran wax na wa yutimuna taama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asiran innama nut'imukum li wajhillah la nuridu minkum jazaan wala shukura. kay joxe day ma ngay joxe lekk ga, waaye bam koy joxe mi ngi ànd ak bëgg. mu ngi koy jox kan? miskiin. mu ngi koy jox kan? jirim. mu ngi koy jox kan? ab jaam. bam leen koy jox ma ngi leen di wax ne man de lii dama leen ko jox ngir yàlla tabaraka wa taala kese, li wajhillah. soxlawuma ci dara. laa nuridu minkum jazaan wala shukura. bëgguñu ku ñu gërëm, bëgguñu ku ñu sant, yàlla rek a tax ñuy joxe. ñaareel bi tatxiirul maali wa nafs wa taxqiqi nama. kii joxe alalam ci weeru koor moom day ma ngay laabal alal ji, ma ngay laabal bakkanam, mi ngi bëgg alal ji màgg, mi ngi bëgg alal ji set, mi ngi bëgg alal ji dund. ndax alquran nee na xuz min amwalihim sadaqa tutahiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salataka sakanun lahum wallahu samiun alim. yàlla digal na yonente alayhi salatu wasalaam ne ko jëlal ci alalu gaa yi sarax loo xam ne da ngay leen laabal, da ngay laabal alal ji, waaye da ngay laabal seen bakkan. mu ngoog te soo paree na nga leen ñaanal, ndax yow yonente alayhi salatu wasalaam sa ñaankat da leen di jëriñ. mbokk yi, ñetteel mooy idxaalu surur ila qulubil ibad. yow mi saraxe di jël sa alal di ko joxe ci weeru koor, yëgal ne yaa ngi dugal mbégte ci xolu jaamu yàlla yi. weeru koor koo ci jox day kontaan, koo ci jox dalay ñaanal yàlla, koo ci jox day bég. kon yéen ñi joxe seen alal ci yoonu yàlla, yëg leen ne yéen a ngi bégal xolu jullit yi, te ku bégal jullit yàlla bégal la. képp ku bégal jullit yàlla dina la bégal. ba ca tegu mooy atawassuatu fi rizqi wa tahqiqil baraka. ku bëgg alalam yaatu, bëgg alal ji màgg, bëgg alal ji yàlla def ci barke, jëlal sa alal saraxe ko ci weeru koor. wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru raziqin. yàlla nee na lépp lu ngeen joxe nu mu mën a toll, yàlla tabaraka wa taala nee na dinaa ko wuutal. képp ku génne alalam ci weeru koor nga jox ko ab miskiin pour mu ndimbali ko, te xam ngeen ne waxtu wi nu toll gis ngeen ni mettee jafe-jafe yi am ci àddina bi. kon xool leen ñi nga xam ne néew nañu doole, xool leen ñi nga xam ne war ngeen leen a jàppale, xool leen ñi nga xam ne bu nu ndogoo du ñu xëdd, wala bu ñu xëddee du ñu am lu ñu ndogoo. ndeysaan benn cheikh doon na def benn émission ci benn télé ci benn dëkk, am benn waaye daal di koy laaj téléphone
daal di koy woo ne ko sëriñ bi ndax nit mën naa woor te du xëdd, mën naa woor rek daal di continuer noonu, bu xëddee rek mu daal di continuer, du ndog mu fanaanoo waat noonu continuer. cheikh bi ne ko waaw loolu lu ko waral, mu ne ko ñàkk am lu ma xëdde, laa ilaha illallah, ñàkk am lu ma ndogoo rek, ndax dinaa koy mën a continuer. su ma xëddee rek ma enseigné ba xëdd jotaat, su ma xëddee rek ma enseigné ba xëdd jotaat. mu ne ko waaw yow sëriñ bi lu la teree ndogu, mu ne ko ñàkk am lu ma ndogoo rek. keroog émission boobu foofu la ko sëriñ bi yemale, dafa jooye ba émission ba daal di jeex. ndax dëgg-dëgg ni jullit yi yàqe seeni alal ci ay caaxaan, ci ay puukare, ci ay ndaje, ci ay gis leen ma, ñu gis seeni mbokki jullit di torox, seeni mbokki jullit di sonn, seeni mbokki jullit di woor ba ngoon duñu am lu ñu ndogoo, seeni mbokki jullit di fanaanoo xiif duñu am lu ñu xëdd. wax dëgg yàlla loolu mbokk yi musiba la. kon yéen ñi nga xam ne yàlla dénk na leen astuut, góorgóorlu leen ci weer wi ngeen coppati ci jox kenn koo xam ne yéen a ko tane, kenn koo xamante ne xam ngeen ni miskin la, xam ngeen ne aajo woon na ko. yal na yàlla fay leen yiw, yal na yàlla taxaw leen, yal na yàlla suturaal leen, yal na yàlla barkeel am yi. bañ leen woowee ba léegi ci bagage yi ñu doon jënd mbokk yaa ngi participer, yal na yàlla fay leen yiw. jazakumullahu xayran. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.